من سوابر ومن خيوط أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من سوابر ومن خيوط من شر حسد شر الدم والشر العين يلا وشر الشحر وزر الخلق انزئم محجنئم وسوات السم يلا waa kër Serigne Saliou ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balu àq te di leen baal àq di ñaanal Cheikh Mountakhal Bachir borom bi dëbb ko kàttan wéral ko way daw li yàlla wàccee yërmande seen kaw naka noonu jël nuyoo ak siyaar yi teg ko ci loxob jëwri ñi ngi fekk te ñuy suñu wëlër di suñu xarit war na mel sëñ Dame Sarr sëñ As Bamba Sylla sëñ Massamba Ndiaye mbokki taalibe yépp njëkkante ak waxtu wi ñëw ci tomb bi mubasharatan muy waxtaan wu jafe ndax su fekkente ne dégg nañ li ñu sëñ Dame Sarr waxoon ci téléphone bi mooy ñu waxtaanee lan mooy daayira nag soo ko waxee da nga wax taxawaayu fédération da nga wax taxawaayu sous section yi di nga wax taxawaayu section yi waaye da ngay wax it bureau yi nga xam ne ñoo ko composé. daayira xëy na xam-xam bi ñu war a am ba war cee wax sax dajee wut waaye kon ñu fàttalente ci daayira nag buñ ko waxee dañuy dellu ci kenn koo xam ne sëtub Serigne Touba la muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma li ñu gis ci histoire moom lañ gis ne moo njëkk a créé lii di daayira waaye lu jiitu loolu sahabatu rasul daana dajee kër Arxam ibnu Abil Arxam di nas di waxtaan loole nag moo doon law di ñëw Serigne Cheikh ci gis-gisam ak ndimbalal Serigne Touba mu xam ne jamono dafay dox dem ci tooli àllarba du yomb ak yeneen yu bari dana xew mu tënk lii tudde ko dawaayir muy benn kuréel loolu it bi mu ko defee moom Serigne Cheikh jamono jooju Senghor moom moo fi nekkoon te Senghor ku doy waar la daf ko wutal benn récépissé mu naan mu daal di valable fu ko neex mu tasee mboolem kuréeli murid yi ak ñu dul ay murid sax fu mën a nekk ci àdduna bi dañu am droit di dajee te kenn du ko mën a tas. daayira nag ñetti xeeti daayira yi rek ñoo am muy daayira jeune daayira femme daayira adulte ak daayira mix damaa juum ñeenti daayira mix mooy comme bii mooy daayira boo xam dafay boole ay góor ak ay jigéen mooy daayira mix. adulte nag mooy ñu commencé 45 ans jëm kaw ci ay góor bu dee ci femme 45 ans jëm kaw bu dee jeune nag li commencé 18 ans wala lu ko gën a suufee sax moom it ba 45 ans foofu la seen di yem adulte daal di dugg. ñu gis ci mbindum Serigne Cheikh la 25 septembre 1973 bisu talaata ci Jurbel mu bind aw këyit jox ko Serigne Modou Kane bàyyi Mourtala na ko wëral ma réew mi nga jot li jullit ñi lii. loolu mooy lan muy kalimatullahi hiyal xulya muy kaddu yàlla googee ak nañ ànd jàpp ci bu mu yàlla gi te bañ a tàqalikoo loolee nag tax na ba mu defee loolu ba tënk ko ci loolu mu tënk ko nag ci nit ki bala ciy mën a tàbbi ak mbooloo mu mën a doon daf koy jaarale ci dalilu daayira bi jënd li nga xam ne moom mooy carte de membre su ko defee nag fédération boobu mu bokk wala daayira boobu mu bokk nag benn seen règlement intérieur bi ñu am wala seen statut règlement intérieur boobu membre bi war na koo xam wala ñu jàngal ko xam statut bi mooy tax mu xam mbooloo mii di liggéey sëñ Saliou seen règlement intérieur lan la seen statut lan la mu xam lim sañ a def ak lim sañ ta def atta bu tooñoon mbooloo mi sax war nañ koo woo ci bureau bi ñuy wax conseil fédéral ngir déglu ko bu fekkente ne mën nañ koo jéggal ñu jéggal ko ndax moom moo gën lam leen wax bu leen doyee ñu bàyyi ko loolu bureau bi ñuy wax conseil fédéral moo koy taxawal. am bureau bi ñuy wax bureau comité directeur mooy dajee par 45 jours yu nekk ñooñu nag seen i objectif dañ koy jébbal li nga xam ne moom mooy bureau exécutif nag ñoom ñi nga xam ne dañuy ànd ak président bi ñuy valider li nga xam te ne mi ngi dogale ci ndigali conseil fédéral bi. daayira nag bu ñu delloo ci njàngaleem Serigne Cheikh mën naa commencé ci ñaar fukki nit ak juróom la wax waaye du ko gën a yées mukk nag jëm kaw nag amul limite ñaar fukki nit ak juróom yépp mën nañu nekk ay góor wala ñu nekk ay jigéen ñoo xam waaye lu gën a yées ñaar fukki nit ak juróom moom mënu ko doon. mu séddale ko ci juróom-ñetti département muy dafay am président am secrétaire général am organisation am communication am administratif am orga am li ñu tuddee commission au compte ñooñu nag ñooy séddalikoo kenn ku nekk capté lu ma juróomi membre ñu tënk li nga xam ne moom mooy ay sous commission yi di def ay rapport de activité
moo tax Serigne Cheikh waxoon na futika fa takkoon li afraadihim sudurum mutasaafiya wa xuluubum mutaalifa mooy mbooloo mi bala ñoo man loolu dañuy tàppe seeni xol ku nekk mel na ab saabu ci moromam du yàqub deram doo fekk sa deru mbokk bi nga bokkal daayira bi ñu di ko yàq Serigne Cheikh ne ki nga bokkal daayira bi mu am carte nga am carte na mel ne koo bokkal nday ak baay ki nga bokkal nday ak baay nee na bu nga réeré woon ba nga war a jël paaka xàcc jam ko deretu mbokk dana daw Serigne Cheikh dellu wax ne sama bopp ma la gënal du bañ naa la nee na loolu wax ju yàqu la ki bokk ci daayira bi day loru ngir bokkum jullitam jariñu bu dee lenn benn nga bàyyeeku ko sa yittey morom ak soxlay morom fu mu la fekk loo jàppoon nga bàyyi ko mu ne nag ngeen mooy tandi ko ashaytaan ya'idukumul faqra mooy sëñ Bàcci Njaay day nekk ci daayira bi di jàmbaar lool yàlla def ma mu xew waa fédération bi am jafe-jafe mun ñu faa teew am dëkkandoo bu ne ko ñëw ni nga jàmbaaree ca fédération ba ak li ma lay gis sax su ne sa xew yu gis ma ci kenn bu xalaatee rek seytaan dugg ci xelam day daal di bàyyi fexeel moo tax mu ne woon na ngeen fexe ba ku bokkul ci mbooloo mi ba mu tax ba ngeen bàyyi mbooloo mi waaye Serigne Cheikh daa waxoon ne képp ku ñëw ci ndaje yi daayira yi nga jënd carte de membre te ba nga ko defee ba noppi lañ gëj a xam ci yow dara bu nu wootee duñ la gis doo joxe cotisation doo teew war nga yàlla war nga yonte war nga Serigne Touba ay waxam la du ma ko sosal daa ne nag xool naa yoon yi jëm suñu borom nee na man Cheikh Mbacke xool naa ko mu toll na nooyi mbindeef yi nee na daayira laa gis moo ci gën a gàtt moo ci gën a gaaw a àggal nit ci yàlla nee na su ma gisoon weneen yoon man Cheikh Mbacke ma jëli ko keroog bi nga xamee ne sos na daayira coow li bari mag ñi daje ne Cheikh Mbacke moo yeewu te xam nañu wutab xaalis dajale xale yu góor ak xale yu jigéen ñuy dagg ay carte membre di renouveler muy def ci poosam Cheikh Mbacke ku yeewu la ndax dafa jàng français waaye booba gis-gisam ak vision moom mag ñi ëgguñu woon foofa waaye jamono dox tuuti histoire di ko gën di jox dëgg ndax bu ñu fàttali ko wala ñuy gëstu dañoo dem ba gis ne sëriñ bi sax dafa bindoon ne yaa rabbi ij'al muridina maa fi isnaka al-hasini wa samla ijmaa waaye loolu dafa fekk suñu borom waxoon ne na ngeen ànd jàpp sama buum gi te bu leen tàqali ko loolu nan la ko sëriñ Cheikh Mbacke firee woon dana woon innamal mu'minuuna ixwa nu ngeen koy firee kuréel daayira daje na ko jullit bi jullitay mbokkam mun leen déedéet innamal mu'minuuna ixwa dafay mel ne sa loxob càmmoñ bi ak sa loxob ndeyjoor bi nga teg paanu raxasu sëriñ Cheikh nee na loxob càmmoñ bi kese mënut a setal boppam loxob càmmoñ bi ndeyjoor bi kese mënut a setal boppam ñoom ñaar dañuy fekkante ci biir paan gi kenn ku nekk di bomb sa morom waaye sëriñ Fall nag ma waxoon ne képp ku dagg carte membre bu daayira waxi sëriñ Fall la dafa waxoon ne képp ku dagg carte membre bu daayira am pas-pas bisu tey ji nga war a ñëw wuy si ci ndaje mi sëriñ Fall daa wax ne doo faatu doo ci accidenté bokku sa dund man Fall Mbacke maa garanti roo gi ci rajo laay waxee fu leen neex yóbbu leen sëriñ Cheikh yi demoon ba wax ne Gaynde Fatma dem ba wax ne képp ku dagg carte membre di dox na mu waree bu ne laa jëyi ci bàmmeel man Cheikh Mbacke ne yàlla nangu teel jox Sëriñ Touba loolu lu jafe la képp ku dox ci daayira la wax na mu waree bu ne laa jëyi ci bàmmeel man Cheikh Mbacke ne yàlla nangu am ku ne ko Cheikh Mbacke carte membre bi daa mel ne moo carte d'identité ñoo yem mu ne ko bu nu yemoon du mu ko fi indi waru ñoo mën a yem kon am na lu mu doon jàngale waaye nag mu des lan muy bennoo gi gënante gi nekkul ci col gi nekkul ci kër gi nekkul ci am yi xol yi la yàlla di xool allahu laa ilaaha illaa huwa walaakin ilaa quluubikum gënante gi mi ngi nekk ci xol yi ndax am na ay alquran bi wax ne yaa ayyuha nnaas inna xalaqnaakum min shakarin wa unsa wa jaalnaakum suuban wa qabaa'ila li ta'aarafu bu ñemee ci baat boobu dafay wax ne maa leen bind ngeen bawoo ci góor ak jigéen ma def leen ay race ay giir ñi xees ñi weex ñi ñuul ñi xeereer ñi am ñi ñàkk waaye wa qabaa'ila li ta'aarafu dama koo des ngir as bamba si la xam ne Bàcci Njaay mbokkum jullitam la waaye nag ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla mooy ki gën a tedd ci yéen waaye gis yëpp ay lu wërsëg la yu yàlla wàccee ci adduna képp mu nekk fi Serigne Cheikh na dafa waxoon ne képp koo xam ne nekk nga ci daayira ñàkk laa tee yor ab poste tax maanaam kenn joxul ab poste nga gis loolu yàq nga lànk bañ koo defar boo faatoo da nga xam sa yoon nekku ci daa di wax ne daayira képp ku ci bokk di ko yàq Serigne Cheikh Mbacke nee na bu leen ko wax dara am na ñaari malaaka yu koy rëbb te duñ ko bàyyi li fekk jàppuñu ko te buñ ko jàppee dañ ko rey te buñ ko rey dañ koy tàbbal sa wara daan ne képp ku ci bokk di ko defar buy defar mën du ko yëg loolu ay waxam la daan na it ànd bii ma leen jox muy daayira képp ku ci bokkut xam ne seen ginnaaw la nekk waaye seen kanam kenn nekku ci daan na daayira ñaari mbir képp moo leen ci mën a fekk nee da nga ciy nekk def lu baax di def lu baax ba bis ñëw nga juum def bu bon suñu borom jogg ci lu bon la tàbbal sawara waaye la mu jox na ne lu bon loolu dox naa seen diggante ak moom mukk du am leen rek moo leen ci mën a fekk da nga ciy nekk kay ba bis ñëw ngeen wàcc ma jébal leen Sëriñ Tuubaa dem ba wax ne ku ci bokk def na mu waree bu ne laa jëy ci bàmmeel sama melokaan ngay dekk wala man Gaynde Fatma te surtout Sëriñ Tuubaa la Sëriñ Tuubaa mu ne woon surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu surtout direct tey du waxe bakkan tey defaluñ ko lenn luy tax mu andi lii te règlement intérieur bu Serigne Cheikh ak statut bi jàng leen ko lu mat 50 articles la boo ko boolee boo ko globalee statut bi ak règlement intérieur bi war naa mat 50 articles man day gis ma fenn fu Serigne Cheikh ne addi yi ñuy dajal sax man Cheikh Mbacke na ngeen ma ko jox
daan wax ne saa yu ñu ko dajalee sëñ As Bamba si la mii këram jommi wala ma am jafe-jafe ordonnance mu agsi ci man képp ku bokk ci liggéey bi loxoom jutu ginnaaw am na ko mbokkum dimbali waaye ndimbal dafay ànd ak sutura. léegi nag mu des lan muy la Cheikh Mamadou Moussa Al Karim waxoon mbooloo mi kat boo wootee ban wuy si nga laaj ban man da nga koy leeral ci ay PV ak ay procès verbal moo tax kon daayira su xasee ba taxaw nekk ñaar fukki nit ak juróom loolu mooy benn daayira su amee ma juróomi daayira yaa ngi am benn sous section soo amee fukki daayira yaa ngi am section soo amee ñaar fukki daayira yaa ngi am fédération fédération ne lii koy composé mooy bureau actif bureau comité directeur bureau fédéral bureau exécutif conseil fédéral moom mooy mujj yooyu nag war na ci ñoom 5 ans yi nekk ñu woote benn congrès fédéral congrès fédéral boobu bu ñu ko wootee seen objectif 5 ans nañ ko wax mbooloo mi 5 ans yi ñu weesu nañ ko gaaral mbooloo mi am nañ 100 000 dërëm par dërëm lii ordonnance la lii ndimbal la lii siyaar la lii addiya la reste nangam membre bi mujjee ñëw xam ne daayira bi lii la am lii la jëf fii la ko dugal dërëm bu nekk par dërëm nañ ko wane kenn ku nekk xam la ko ca war loolu njàngale mu wér ci la ko Serigne Cheikh teg Serigne Cheikh Mbacké daayira teg ko ci ay làmbatu da koo teg ci ay principe ndax soo demee ci statut Serigne Cheikh statut laa wax nga xam ne war naa mat 20 articles am na article buy wax ne aqimu jamaatukum ala da'i min imani billah wa bil mabadi allati usa alayha atal ittihad di wax ne mbooloo mi ma leen jox mooy fédération yi di section yi di cellules yi ba ci baas yi mu ne na ngeen ko fondement gëm yàlla gu mat sëkk ngeen xam ne yàlla mooy xaye yàlla mooy maye lu waay am moo la ko jox waaye ne sëñ Cheikh daa wax ne wala majaalati it li tanaaxur awit tanaaxur bu kenn naan sa morom doqamu ko mën nañoo bañ a gisante bu kenn jar nga bàyyi mbooloo mi loolu la waxoon bu kenn jar nga bàyyi mbooloo mi ku ñu wax sëñ Mourtala Kane defoon na lu ma juróom fukki baat damay dégg sax yenn saa yi am ku nekk ci groupe WhatsApp wala ci daayira naan sëñ Cheikh nee na nang baat yooyu ñu wax naan nangam baaxut loolu du waxi sëriñ Cheikh mooy jiite te doxoo baaxut lekk xaalis ba baaxut maanaam dugal sa mbokk baaxut di ko lim ba mat baat yu bari la loolu sëñ Mourtala Kane a ko def kon faaw ñuy waxee nañu dellu ca base ba di gëstu sëñ Mourtala Kane nag li tax nit ñi di ko askan sëriñ Cheikh mooy jamono jëm ko def sëriñ Cheikh Mbacké ngi toog mu def ko pare sëriñ Cheikh xool baat yi yëpp wér mu bàyyi ko ca moo tax ñaan waxi sëriñ Cheikh la waaye yooyu du waxi sëriñ Cheikh wax yu bari la ay jiite doxoo baaxul jiite fakastal nit baaxul yu baree bari mu di ko lim loolu du waxi sëriñ Cheikh sëriñ Cheikh la dafa waxoon ne yoon wii ma tànn teg leen ci muy yoonu sëriñ Touba di yoon woo xam ne mu leen jëriñ àddina ak alaxira ku xool ba mu doy la nga dagg carte membre bokk ci muy leen jëriñ àddina ak alaxira boo ñàkkee fayda ba bàyyi ko man Cheikh Mbacké ci yoon woo laa nekk daa wax ne daayira dafa am yoon kenn du ko fital nee na daayira dafa am yoon kenn du ko fital ndax nee na fital moom fuy fii rek ngay mujje magum taali bi nee na fital li tax mu soofa mooy la wat la nit du ko for ba jox la te kenn du dab ba yóbbaale la ndax dangaa jëru fa nit ña jaar kon nag dafay war nag suñ delluwaatee ca base bi mooy daayira bi bu ñu bëggee dox ci norme yooyu mooy nit ki su amee carte de membre bi nañ ci def turu way juróom wu góor turu way juróom wu jigéen turam santam ak métier bi mbokk ba ci groupe sàngem bi mbokk ndax tey man dama génn def soog manqué deret sëñ As Bamba si daf may deret force ndax sëñ Saliou mi ñu bokk tax te mayee deret sëñ Saliou daan na ko soññee lu bare bari ak jaamu yàlla la groupe sàngem boobu dafa war a nekk ci carte de membre bu nit ki da cee war a nekk da cee war a nekk kon yooyu faaw ñu di ko bàyyi xel boo gisee nag daayira yu bari wala kuréel yu baree bari taxaw dajale ay milliards dem ba mu yàgg kuréel ba tas wala dem ba mu yàgg mbooloo ma di wàññiku mbooloo ma di néew xam nga lu ko waral mooy dañoo dajale mbooloo ba mu ñëw te gëstu jiwut nag liggéey ba téye mbooloo mi dañ koo gëstu jiwut te am na nag mbooloo nag boo koy doo ko wootee at yu njëkk yi ku ne dana la gane si nag ku ne dana la gane si waaye ju nekk da nga gis waaye da nga gis ñoo xam ne ndaw seen bëggoon sax bu sëyee rek ñu commencé gars yi seen daje dañoo bari dañu woote chaque jour fekk daa am ko taxoon mu bokk da ngay bokk te yàlla tax bul bokk ngir ab déguisement bul bokk ngir ay publication bokkal ngir jëmmi Serigne Saliou yemale ne ci ak fukk ak ne ci ak kenn ak ne ci ak junni waaye ba ci dara dugal ndax lu tax nga dugg jëbalee da nga bàyyi bu As Bamba si taxee nga bokk bu tukkee nga bàyyi bu sëñ Bàcc Njaay taxee nga bokk boo gisul bàyyi da ngay bokk ngir jëmmi dama ciy liggéey Serigne Saliou yemale nag wéeti ak bari ci te xam ne Serigne Saliou mënu koo defal lu amul boppam nag ndax doomi Serigne Touba la tey sakkur nga defal ko dara te àddina bépp buñ maase woon jublu Serigne Saliou du ko yokk dara suñ ko wanoon ginnaaw da ko wàññi dara te mboolem murid yëpp mu leen tegoon ci benn balance jël Serigne Saliou ba côté ci balance bu jubee balance ba murid yëpp naaw dana ëpp doole tànneef la saalih la mos la kii la dama koy waxee li sëñ Tuubaa waxoon Alaaji Maalik xaafis la xaabit la yëpp dafa daje ci moom xaafis la xaabit la nit ku maandu ko sell kooku nag boo demee ba tànn mbooloo mañ ne ñooy liggéeyal Serigne Saliou ba nga bokk ca war ngaa xoolaat saw doxin tey ngeen di mooy ko la Serigne Cheikh waxoon ca discours am ba ne koo xam ne mën naa toog ci biir mbooloo mi def discours ñëpp na alhamdulilah su génne nga gis ko ci lu ñàkk fayda kooku day xeeblu mbooloo mi nga gis koo xam ne déguisement bii ñu xamee waa kër Serigne Saliou da ngay sol jaat jotaan ni biir ga taxaw
moo ko moromam man dama boo leen gisee naan waa kër Sëñ Saliou rek laa gis lu ko waral moom laa fa gis te tëni bi laa fa xam kon bul di tooñ mbooloo mi soo génnee nag yow individuellement sa jëmmi bopp yaa moom sa bopp nga def loo neex tañ xam ne it dañuy neel wax ji tey jëf maanaam Serigne Saliou buñ ko tuddee nga jooy da ngay natt sa bopp Serigne Saliou ba xam yow fan la féete ak yow loo ko jariñ ak ndax yow da nga julli ba defal ko benn lixlaas man de ci ay rajo laay waxee lu mat fukki at a ngi nii Sëñ Saliou bu seen ma jàng kam Nuuru Daarayni bu set lu mat fukki at nag laa wax mi ngi nii bu seen ma jàng kam Nuuru Daarayni te lii tax ma ko tey mosuma ko wax kenn te lu mat te Nuuru Daarayni xam nga gone du ko fawantoo de te ci ay minutes yu ndaw laa koy jàng lu mat fukki at a ngoog bu seen ma jàngal ko Sëñ Saliou waaw kon nit ki da ngay jëf te yaa tax mooy al ixlaas mooy jëf dina sell al ixlaas nag bu ñu amoon temps daan ko tas ndax Serigne Cheikh da ko def ci ay discours yu bëree bëri léegi nag mu des jëmmi fédération bi ñu tasee ci département yooyu mooy commission organisation bi na fexe ba sous commission yi ci nekk ñu maîtriser liggéey bi nañu ko maîtriser nañu xam temps ak espace lan mooy temps na ko organisateur xam na xam espace loolu yaakaar naa ku mel ne sëñ Bàcc Ndiaye xam na ci lu bari ndax am na ay kuréel yu ñu bokk espace mooy tey ñëw nga fii xool ne fii xaj nan fi am nañ espace ndax ñëpp mën nañ toog te duñ laalante waaye mu des temps ndax temps dafa seer mooy temps bi ñu war a commencé ak temps bi ñu war a bàyyi ba kii ñibbi Madiyana mën naa yëgg këram te geddu jot loolu dañ ko war di sóor organisateur war naa dem am xam-xam aw nag sax boo ko tegoon daal ne juróomi bëri koy maanaam ñetti madee ceeb laa bëggoon su xoolee nag bi xam ne li nga bëgg mënut a nekk te Bàcc Njaay mi xam naa loolu baax mban ak ceeb sax mën naa wax ñaata waxtu boo ko tegee mu ñor ñu jox la kilo café nga xam ne ñetti kilos suukar ñoo koy suukar fi mu toll nii mbana boo ko tegee normalement soo ci farloo 2 heures de temps teggil man tey ji jigéen ñii ñëpp buñ tegoon fii ay mbana ku ma ci xool sam ñulug lañ yokk nga lànk di dëgër bopp boo yekkee kenn du lekk te man moo doon ñulug moo doon li tey dinaa leen jox bind bu bees tax gis nga booli yu mag yii bu dee xew la boo ko duwee ba mu fees mbana goo ko def doo dool li ndox te tey jii mën naa leen poser benn question boo xam ne organisateurs yu bëree bëri mën nañu ko duñ ma tontu ndax dañu def ay formation ci fànn boobu tey boo doon togg nga dem ba war a wëlbati nga gis ne ceeb bi manqué na ndox nooy remplir ndox mi koo ci xam ne ma tontu ci yéen te xas nga ba sóor di xam nga doo tax ndox di ko ci sotti boo tax ndox sotti mu yàqu xoolal ceeb bi demal nga jënd ñaari mbuusi glace wala ñetti mbuusi glace nga gas biir ceeb bi suul ko ci day seey di ànd ak moom te ndox mi du yàqu te ceeb bi pare yaa dàq na ceeb li ma lay wax nii du dañ glace boo jëndal glace nga suul ko ci biir soo yekkee yow ñëpp yàlla dàqale waaye xam nga ne ceeb bu dem ba sóor doo tànk ndox di ko ci dolli di ko sotti loo sant Jóob doo ko def xam naa njëbi ni sax dana xaw a léegi commission organisation boobu nag noonu la war a xam tey jii masalan tey boo demoon indi ay type nga indi ko jox ma ëtt bii bu ma xoolee ëtt bii war naa xam ban bâche bi ñaata man bâche bi ni muy demee maanaam bâche bi ni muy demee war naa ko mën a xam man ak ceeb fi mu doon nii bëri gob ceeb xam nga ñaata doomu aadama ñoo koy lekk bëri gob ceeb 400 personnes yu wér ñoo koy lekk bëri bu nekk bu fekkee ne mbana gu nekk 17 kilos ceeb nga ci def mbana gu nekk yaa ngi def 5 litres diwlin ak demi su fekkee ne ndawal gi am na graisse da ngay xool ndawal gi bala ngaa def diwlin gi yow organisateur bi loolu da nga ko war a xam dañ ko war a xam lu ñu xam la lu ñuy jàng la maanaam boo demee bu ñu la tey sarax saa ngi nii wala màggal gaa ngi nii bala ngay àgg naan nattal juróom-benn litre da ngay dem nga xool ndawal gi ba noppi soo xoolee ndawal gi mu am graisse da ngay def juróomi litre ak demi su ndawal gi manqué graisse nga def juróom-benn litre yooyu des ko war a xam léegi nag mu des commission culture ñoom lan mooy seen liggéey culture luy seen liggéey ci daayira culture ñoo war a takk sëy yi ñoom ci seen jëmmi bopp ñoo war a def commission baax mooy dañoo war a xam sëñ Saliou maag sëñ Dame Sarr ak keneen war nañ fédération bi financé donte ki xam sëñ Saliou sax biñ doon la nekk nañ fexe ba jox ñu paas ñu dem wut ay enregistrement yu leer dem fexe ga sëñ Saliou bind ci ay livre wala def ko ay cassette ba ñëpp xam kan mooy sëñ Saliou loolu ñoom la war tey seen dajee bii nii fekkoon na ab bisu cant la képp ku fi jàng waa commission culture ñoo war a wax heure sangam ngay jàng heure sangam ngay bàyyi loolu mooy commission animation bokk la commission durus mooy ñi seetlu téere yi di jël bind yi bokk la commission bi nga xam ne mooy commission éducation mooy ñi jël parole di jàngale naan xiila xaala léegi nag commission yooyu nag suñ ko tasee bare dañoo war ci ñoom chaque 1 mois yu nekk wala chaque 1 mois 15 jours yu nekk ñëpp ay réunion commission mooy réunion boo xam ne commission présidence dañ fay nekk
commission orga nekk fa commission presse nekk fa commission bi nga xam ne mooy administrative nekk fa ñoom ñëpp ndaje kenn ku nekk def sa plan d'action kon waxtu jot kon daal ci gàttal su fekkente ne fédération bañ leen di daanu at mi bu jeexee buñ falee bureau bi ba noppi ba xam ne fal nañ bureau ba banqaas yëpp génn banqaas bu ci nekk na ànd ka koy jiite ñu dem beru fale seen ruq def seen plan d'action mooy 2021 2022 fii lañ jëm buñ baree nag plan d'action yi moom lañ ñëw andi ko ci fédération bi def leen ay orientation ñu def seen feuille de route def programme annuel mais la ñu juñ ne waxtu wi jot na waaye thème bi sax jug ñu woon dugg dañ doon lii am tamhid la rek waaye thème bi moom dëgg dugguñ ci woon wa aaxiru da'waanaa alhamdulillaahi rabbil aalamiin